سني إلهي بالمناجات وأبدا أخنا يدي عن عاتي سني إلهي بالمناجات وأبدا أخنا يدي عن عاتي لعل علي الحلماء والأولياء ما لا يسأل خوتي وأولياء. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké xalif général kulu murid yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Serigne Ahmadoul Mokhtar Mbacké xalifa Cheikh Mouhamadoul Moustapha al Karim. Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Cheikh Sidi Mokhtar jëwriñu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké waaye ci kilifteefu Serigne Abdoul Karim Mbacké Mbacké Bari mbokk yi Serigne Modou Bara moom Serigne Khadim Modou Bara mooy ànd ak njaboot gépp di leen fàttali bis bi nga xamante ni moom la ñuy defal Serigne Khadim Modou Bara waaye tamit di ci fàttali ko wàlle waajuram wa sëñ Modou Bara taaw Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ba bis boobu nag sëñ Modou Bara di ko ànd ak njaboot gépp waaye di ko ànd ak njabootu Serigne Modou Bara gi soxna Khadim Mbacké dend ak i rakkam bis boobu kañ la fukki fan ak benn la war a doon ci aw korité waaye dëppoog le premier wala le 2 2023 fii ci Touba Guy Mbind. bokki jullit ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara di soññee ci bis bi nga xam te moom lañ dëgmal ñun ñëpp muy bisub Cheikh Mamadou Hafiz ak bisub Serigne Khadim Modou Bara suñu jàmbaar ju mag ji suñu soññee nag ñu ngi ko njëkk a tàmbale ci ñi nga xam te ñoo di daayira bi nekk ci kër gi te Serigne Khadim Modou Bara si la jiite ko ak soxna Njóoba Mbacké mi nga xam te mooy suñu kilifa ñun ñëpp ñu ngi soññi mboolem waaye daayira bi yëpp bàyyiwuñ kenn ku nekk na nga takk sa ndigg la xasaayu te xam ne bisub jàmbaar ji lañ jublu kenn ku nekk gis nga nañ ci daan taxawoo ñu ngi soññi mboolem organisateur ak mboolem liggéeykat yi di soññi mboolem ñi nga xam te ni ñooy daayira yi sosu ci kër gi bu ma ci tuddee daayira Daaru Muxti tudd ci bu Taysiir ak bu Colom ak bu Collaan ak bu Dakar danañ mën a yóbbaale yeneen daayira ci des ak mboolem daayira am ci ñëwaat ci kër gi te nekk ci bitim réew moo xam muy Italie wala France Espagne ak Amérique fu mën di doon ñoom ñëpp ñu ngi leen di soññi ci bis bi nga xam te moo di bisub Serigne Modou Bara ak jàmbaar mu ci mag gi muy Serigne Khadim Modou Bara Mbacké ñi ngi soññi ñi nga xam te ñoo di jàng xasida yi ñoom ñëpp ñu ngi leen soññi tuur Serigne Malick Sall moom mi ngi fi teew waaye ñi ngi soññi waa ahlu xasida waa fulkul masfoon Serigne Mamour Niass jiite leen ak wakaan xaqan bu Serigne Khadim Ndiaye ñoom ñëpp ñi ngi leen di soññi ci bis bi nga xam te moo di bis Serigne Khadim Modou Bara di nga xam te moo di fukki fan ak benn ci weeru koor yi woo mboolem waa Saadatu Abra ñi nga xam te ñoom ñoo lëkkale mborom bund kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké yi Serigne Mbaye Seck jiite leen ak soxna Wàlla Mbacké ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah kon dañuy soññi ñëpp foofu taalibe mën a nekk te yaakaar kër gi te bis bii sëriñ bi amul lu dul bis bi amul lu gën a kawe bis bi kon ñu ngi si woo ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwuñu kenn ñu ngi maase di woo ñëpp fu fi waay mën a nekk tey gis appel bii na nga xam ne mooy ndaw li sëriñ bi yebal si yow ñu ngi woo ñëpp bis bi fukki fan ak benn si weeru kor gi bàyyiwuñu kenn ñu ngi woo ñëpp di fàttaliku bisub Cheikh Khadim Modou Bara ak sëriñ Modou Bara mu mag ma di soññi ñëpp nag rawatina ñi nga xam ne si ñooy jàngalekati alquran yi Serigne Khady Jaxate ak mboolem jàngalekat alquran yi ci Sénégal gépp ñu ngi leen di soññi ñëpp kenn ku ci ne fu waay man di nekk rek lépp loo man ci njàngum alquran nga xam ne moom bu doon jëmm mën a mooy rooga ñu kenn ku ci ne ku mën a jàng benn kaamil baax na ku mën a jàng ñaari kaamil baax na fas yéene ñu jot ci insha allahu taala loolu mooy ndigal li ginnaaw loolu tamit ñi ngi soññi ñëpp rawatina ñi nga xam ne si ñooy njabootuk Serigne Ñaan Diop di wax ci turu sunu waajur Serigne Lamp Diop ñu ngi woote ci turu waa kër Serigne Ñaan Diop gépp bàyyiwun kenn nag góor ak jigéen mag ak ndaw màggal gi nag fukki fan ak benn lay doon ci kore bi insha allahu taala ñu ngi cee woo ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw di ñaan sunu borom yàlla nañ ci yàlla yu boog jàmm ak salaam di soññi tamit ñi nga xam ne si ñoo aju ci kër gi ñooy taalibe yi kenn ku ko yàlla mandoo rek na nga sasawoo benn kaamil ndax ku ko yàlla mandoo rek ku ko man na nga koo xam ne si ku ko mën a jàngale mu jàngal ko ngir jëmmi yàlla nga yéene ko yool bi Serigne Khadim Modou Bara ak Serigne Modou Bara sunu borom dolli leen yërmandi ak njëggal ak xéewal waaye defal ko jullit yi nekk barsàq yëpp. ñoo ngi leen di nuyu fu waaye mën a nekk tey dégg suñu kàddu su ngeen gisee jotaay bu màgg bi nag jotaay bu tedd bi xam ne bisub jàmbaar ñëw na muy Serigne Modou Bara mi nga xamante ne ci moom mag ci seeti Cheikhul Khadim yi la Cheikhul Khadim waxoon ne surriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu ka ca jiitu di Serigne Modou Bara kooku la ñuy fàttaliku te borom xam-xam yi dañuy wax ne man arraxa waliyan faka annama ahya fàttaliku gaay yàlla yi dana mel ne dañ leen a indiwaat ci àdduna ñuy dund di def di wax ñu def ñooñu nag la ñuy fàttaliku muy Serigne Modou Bara ak Serigne Khadim Modou Bara
bis bi nag di nekk fukki fan ak benn ci aw kori ci turu Serigne Modou Bara mi nga xamante ne si moo nekk xalifa Serigne Khadim waaye nekk xalifa Modou Bara waaye ci turu soxna Khady Dende ak mboolem jabootuk Serigne Modou Bara gi nga xam ne ñoom la ñuy xoolee Serigne Modou Bara tey ci kaw suuf ñu ngi leen di woo ci bis bu màgg boobu fu jullit ma nekk tey wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ñu ngi lay woo ci bis boobu di ko tàmbalee ci njabootuk Cheikh Moustapha al Karim ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtada ak mboolem Cheikh yi Serigne Touba yëpp waaye li ko tàmbalee ci Cheikh Abdoul Aziz Bara ba ci Serigne Khadim Awa Ba ak mboolem ñi nga xamante ni si ñooy seen i jigéen njaboot gi yëpp Serigne bi nee na mi ngi leen di woo ci seen bisu bopp boobu waaye di ko yëgal itam daayira bi nga xam ne moo lëkkale mboolem njabootuk Cheikh Mouhamadou Lamine Bara gépp di daayira Safinatul Aman Serigne bi nee na mi ngi leen koy yëgal waaye di ko yëgal mboolem borom xam-xam yi nga xamante ni si ñoom ñëpp ñi ngi ci réew mi wala bitim réew Serigne bi nee na mi ngi leen koy yëgal waaye di ko yëgal kilifa diine yëpp di ko yëgal itamit kilifa aada yi ñi nga xamante ni si ñoom lañ bokkal réew mi Serigne bi nee na mi ngi leen di yëgal bis bi te di leen ko fàttali képp koo xamante ni si gis nga bande annonce bi nga xam ne loolu noonu moo di sa woote waaye du woote te fàtte mbokki boppam yi nga xamante ni si ñoom la bokkal muy seeti bete yi sëriñ bi nee na mi ngi leen di fàttali bis bi te xam ne bis bi seen bisu bopp la waaye waa kër sëñ Modou Gueye jëmooy sëriñ bi nee na itamit mi ngi leen koy fàttali te xam ne bis bi seen bisu bopp la ndax sëñ Modou Bara tudd soxna Xari Gueye ku tudd soxna Xari Gueye tudd sëñ Modou Gueye jëmooy sëriñ bi nee na kon mi ngi leen koy fàttali bu baax a baax soxna Xadi Mbàkke ak soxna Muslimatu Mbàkke ñun ñëpp itam ci njaboot sëñ bi nee na mi ngi ànd ak bi di leen muy bisub sëñ Modou Bara ak bisub sëñ Modou Bara di fukki fan ak benn ci aw kori war a di dëppoog le premier incha allahu rabbi wala le deux sëriñ bi nee na mi ngi ciy woo ñëpp di ko fàttaliwaat ñëpp bis bi nag buñ càggee bu ñu xëyee suba daañu jàng xasa alquranul karim ak xasaayid Cheikhuna Cheikh Ahmad al Khadim bu ñu demee ba bëccëg daañu def yëfi ndaw ko ndaa daañu teg bernde yi waaye tamit bis bi daa am lu ci dolliku muy bu ñu demee ba julligee ba noppi am na ci conférence boo xamante ni si seeti Serigne Modou Bara yi danañ ko ci amal ci njiital Serigne Mouhamadou Lamine Mbacke moom Serigne Khadim Modou Bara ak mboolem seeti Serigne Modou Bara yëpp loole nag ko koy waxtaane di kenn ci waroom xam-xam yi ñu xam muy Serigne Ahmadou Ndiaye Ngeraan moo koy taxaw ak waroom xam-xam yi nga xam ne ñoom la cee àndal incha allahu rabbi kon bés baa ngi noonu ñu ngi ciy woo ñëpp di ko fàttali ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullah maa ngi nuyoo di ziyaare di wax si turu jigéen ñi di wax si turu soxna Muslim Mbacke Mbacke Bawal di wax si turu soxna Ndey Mbacke di wax si turu soxna Maam Faati ak mboolem jigéen ñëpp di gën a soññee rek di gën a soññ jigéen ñi ñu gën a laxasaayu gën a takku ngir bis bi bisu sëñ Modou Bara bi ñu gën cee soññee jigéen ñi ñu am ci taxawaay bu mat sëkk taxawaay bu baax taxawaay bu dëgër di gën a soññee ci woote bi di woo mboolem daayira yi di woo mbokk jigéen yi nga xamante ni ci daayira bi lañu bokk di woo xale yi waa kër sëñ Bara yi sëtu sëñ Bara yi di woo sëtu sëriñ Mama Jaw yi di woo sët yëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi yëkkati sunu kàddu ci turu sunu kilifa di kilifa ëtt bi di cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké xalifat cheikh Sidil Mokhtar mi xalifa cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké kàddoom googu nag day yóbbaale kàddoog mbokkam di léppam di sëriñ Abdul Karim Mbacké day mën a tàbbi ci kàddoog cheikh Mouhamadul Moustapha ndax ëtt bi day ëttub kilifteef te yàlla moom la teg ci bopp njaboot gi kon bu ñu yëkkatee kàddoom bu ñu yëkkatee sunu kàddu ciw turam kàddu Cheikh Abdoul Karim Mbacké tàbbiwaale na ci biir kàddu gi nag sëriñ bi mi ngi fàttali bokki jullit yëpp bokki taalibe yëpp boo gisee jataay bi nii mu demee ci waxtu wi ci ëttub sëriñ Khadim Modou Bara Mbacké wala sëñ Modou Bara Mbacké nga xam ni jataay bi rek day wane lii bëgg a xew Cheikh Moustapha nee na dafa am bis bu mag bu nu dëgmal di bisub sunu wayjur di bisub sunu kilifa di bisub Cheikh Mouhamadou Lamine Bara manees na koo tuddee muy bisub sëñ Modou Bara Mbacké sëñ Modou Bara ku ko tudd Cheikh Mouhamadou Lamine doomam la ji jiitu ci moom jëkk ko wuutu kon mooy Cheikh Mouhamadou Lamine ci biir loolu it
ñaan gi Cheikh Ahmadou Bamba doon wax ne wahab lana surriyatan tudiimu al amala saaliha ya xadiimu surriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu Cheikh Mouhamadou Bara Mbacké mi niy fàttaliku moo jiitu ci cër boobu. kon dafa am cëru boppam ci biir kër sëñ Touba am cëru boppam ci biir kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara doon sëñ Bara mate ko sëkk. bisam nag mooy jublu si di fukki fan ak benn ci weeru korite bis boobu nag Cheikh Moustapha nee na mi ngi ciy jëkk soññi boppam di ci soññi mbooleem ñi bokkal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara di leen wax ni bés bi seen bisu bopp la def leen ko ni seen bisu bopp yéen ñëpp na ngeen dem wettali ji jëwriñi bés ba ki fi nekkal Cheikh Mouhamadou Bara Mbacké nekkal fa sëñ Xaadim Modou Bara di sëñ Modou Baram sëñ Xaadim ànd leen ak moom dem wettali ko ci bés bi ndax yéen a bokk bés bi mbir nag nit nag la mu am da koy fonk te téye ko sëñ Moustapha nee na mi ngi soññu ñëpp ci bésub sëñ Modou Bara bi li ci jiitu nag ci soññee bi mooy li ci war a jiitu mooy jàng alquran ju sell te yaatal ko te yéene yool bi Cheikh Mouhamadou Bara Mbacké moom yi ak jëwriñam ba taawam ba sëriñ Xaadim Modou Bara bés bu màgg la boo xam ne sëñ Moustapha nee na na ngeen ci góorgóorlu ci lu ngeen man ci jàng alquran ak xasaayit te sellal ko ak togg ay ñam ca na mu gën a mate gën naa selle terale ko gan ñi mi ngi jox ndigal yi itam di ko tàmbalee ci sëñ Modou gan boo ko woowee danga koy waajal fi muy nekk loolu nag mooy teraangay gan kon nun ñi nga xamante ni noo woote li nu war mooy nu waajal barab yi ñuy dalal gan ñi la ca topp mooy la leen fay fekk muy xeeti teraanga ca na mu gën a mate gën naa selle waaye teraangay jullit ak morom ji nag rawatina taalibe ak morom ji la ca gën a rëy mooy teraanga ji sëñ Xaadim Modou Bara daan jox ganam mooy bachaasatul wàcc te dañoo wax ni xayrun minal xira saxar kanam nga ubbi ko yaatal ko leeral ko ci kanam sa gan loolu borom téere yi dañuy wax ni moo gën ci teraanga ju ñuy jox gan xalbun salim nag mooy xol bu set wecc la cay nekk dañ koy màndargaal ci kanam sëñ Xaadim waxtu woo ko masaan jub doomu bàjjan la lay def doomu bàjjan jooju nag mooy teraanga ji jiitu ci yow mooy ubbil na la boppam ubbil na la léppam bul am complexe bul tiit bul am dara looy jaaxle jàppal ne kër yi kii nga nekk moom sa kër la kii nga fi fekk sa itam def nañ la doomu bàjjanam mooy nu ne jàppee na la ko lu ne yaatal na la ko ci kër gi bët bu baax bu ne yéene ju ne mi ngi la ko yéene loola nag alhamdulilah bi nga xamante ni moo sax ci ab ëttam ba fii may wax yow ni te ba ilaa yow mi diine loolu moo fi nekk ndax nit ki li mu nàmp rek loolu la xam te noonu loolu la nu nàmp ci sëñ Xaadim Modou Bara yéeg nit yaatu am teraanga wàcce sa bopp yëkkati sa gan sa lépp nga jox ko sëñ Tuubaa loolu foofu la sëñ Xaadim Modou Bara nekkoon ku ñëwet na nga bàyyi xel loolu bés bi nag bésub sëñ Modou Bara la ni ma ko waxee léegi loolu lañ ci soxla ku ci jàng alxuraan ju sell ak xasaayit ak saafwante ak teraanga yu yaatu ci biir bis bi it ñu tàbbalaale ci fàttaliku sëñ Xaadim Modou Bara sëñ Xaadim nag ni mu meloon loolu rek la ko yàlla fay ci dundam bi fi nekk dafa bugguloon a feeñ buggula moom dara yëgul boppam gisul boppam moo tax bi mu liggéeyee matee ba mu dellu ci boromam itam amul bis amul waxtu amul dara léppam dafa tàbbiwaat ci bisu way juróom woowu di Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bëriwul di am bis dafa tàbbi ci way juróom nam tàbbee woon ci ak way juróom ci sëñ bi muy dund sëñ Xaadim doo ko gis këram ba xam ne moom kër gi ndax woyof doo ñëw ci kër gi ba xàmmee ko ñi ngay jëkk a taseel mën ngaa jàpp ni ñii ñooy borom kër gi ndax day mel ne ñoo ko fi gën a sañ bu dee darajey borom kër day mel ne noo ko ëppale ci kër gi te moo yilif kër gi yilifaale nu waaye du wane benn yoon darajaam sëñ Tuubaa rek la bëgg ak woyof dëgg murit saadeex moo doon sëñ Xaadim Modou Bara dañuy mandargaal murit ni al muridu man laa yamliku shay'an wala yamlikuhu shay'un murit moo koo xam ne du moom dara du ko moom sëñ bi rek a koy tënk sëñ bi rek a koy yilif ci sëñ bi rek lay xëy ci lay gont léppam sëñ Tuubaa lay doon sëñ Xaadim Modou Bara noonu la meloon moo tax bisam day tabbi ci bisu way juróom bii di Cheikh Mouhamadul Hafiz hafizahullah wa raa kon nag ñu ngi ci soññi jullit ñëpp di ci soññi bokki taalibe yëpp fu nu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew nañu gën a fedd laxasaaye gën a xam ki ñu am kan la gën a xam ki ñuy fàttaliku kan la dafa am ci nit yàlla yi ñoo xam ni ak ci biir kër sëñ Tuubaa seenu teel a dem day tax jamono buñ leen dellu siwaatul ci jàngat day indi ngëlëmte ndax jamono dafa toll foo xam ne ngëlëmte li dafa yaatu
waaye buñ dellu siwaatee ku mel ne Cheikh Mouhamadou Bara Mbacké delloo siwaat ku mel ne sëñ Xaadim Modou Bara ci ay jikkoom ndax yàlla taas nu ci seen barke ba ngërëmteel jamono deñ Sénégal bonuñu nit ñi bonuñu soxoruñ dañoo xamul ku ñuy roy xamuñu nuñ leen di royee waaye nag kon baax na lool fu nu toll ñu di leen fàttali ñi ñu war a roy ñan la ak niñ leen war a royee nan la sëñ Xaadim bokk na ci ñi nga xam ne dañ ko war a roy niñ ko war a royee itam mooy fàtte sa bopp yëkkati sëñ bi doon jaamub yàlla bu dëggu doon ab jullit doon murid saadiq yéena ñëpp jàmm doo xool dara ci sa bopp loo am man ko bokk ak nit ñi lu waaye am nga man ko bàyyee ak moom loolu koo ko seqal ci société bi ngeen seq jàmm te Sénégal jàmm rek a fi xaj ñi ngi sant ñëpp di balu ñëpp ak di woo ñëpp te di leen teeru te di leen fas yéene dalal ci sunuy xol jëkk ñu di leen dalal ci ay néeg sun xol yi leen ubbi fóot ko ba mu set ñu teeroo ko gan ñi jëkk ñu leen tàbbal ci ay néeg wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi kon bis baa ngi noonu di màggaluk Serigne Modou Bara ak doom ja Serigne Khadim Modou Bara mi ngi doon fukki fan ak benn ci aw korité dëppoog le 1er wala le 2 mai 2023 ci Touba Guy Mbind Serigne Modou Bara moom sëñ Khadim nee na mi ngi koy ànd ak ñëpp njaboot gépp waaye di ko ànd ak njabootu sëñ Modou Bara gi soxna Khady Mbacke Dendey ak soxna Muslim Mbacke ak soxna Muslim Mbacke Mbacke Bawal ak soxna Ndey Mbacke mu ngi ciy woo ñëpp bàyyiwul kenn bàyyiwul fenn bàyyiwul ñenn di ñaan képp ku ci teew yàlla ñu ci dëppoo ngërëmal Serigne Touba Khadim Rasoul wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون صدق الله العظيم.